kay saa si tembe ma nga dugg nag ci biir Yewwi Askan Wi di leen ko ronkos wel tribune yéene kaay naan man waa coalition Yewwi Askan Wi ni ki démb dañoo defub communiqué daal di xam le nag seen doxub ñaxtu bi nga xam ne waroon nañ ko amal ñetti fan ci weer wi altine daal di nañ ciy deltu ginnaaw ñoom waa Yewwi ci boppam naan ma nga am gannaaw ba nga xam ne daal di nañuy nag jokkoo waxtaan ak i kilifa di grade yoo xam ne ñi ngi nekk ci l'armée bi l'armée tontu leen ne leen déet defub communiqué l'armée ne waa Yewwi Askan Wi déet ñun l'armée nationale am na leneen loo xam ni tal nañu ko ñun république bi lañ fi nekkal mu daal di sampu daal di taxaw waxi kasaw ak i waxi politique génnee leen ci l'armée bi ñun nekkuñu fi ngir ay débat yooyu débat yu suufe yeeg wax yeeg non génne leen ci armée bi libération yéene kaay naan man Yewwi Askan Wi ma nga annulé manifestation yi jiiñ ko armée bi naan keccet ñu ca génne leen ñu ca moom l'armée bi ci boppam rax ci dolli rax ci société civile naan génnee leen l'armée ci yenn ciy coow l'observateur naan l'armée bi kay ci boppam dafa daal di défilé nag ci kaw Yewwi Askan Wi communiqué Yewwi Askan Wi nag moo ko daal di merloo Birahim Seck forum civil naan ñoo yey vox populi naan l'armée bi kay nee na la ko ñor saa si tembe moom mooy daal di fexe nag ba réewum Sénégal daal di ne ci dal ak jàmm laas yéene kaay naan man l'armée bi day ma ngay daal di weddi tuuma yi nga xam ne waaye Yewwi Askan Wi tuumaal nañ ko rax ci dolli nag di xub source a naan man dir pa nga xam ne moo yor kaddu gi daal dinay xamal politicien ne leen génnee leen l'armée bi ci lii coow yii di am ci wàllu politique nan ci génnee l'armée ba mu set wecc yéene kaay bi ne ma gannaaw l'armée bi moom maître Sidiki Kaba nga xam ni mooy seen ministre daal dinay addu maître Sidiki Kaba ne opposition bi ci boppam seen xel a jeex armée Sénégal ab armée républicaine la armée boo xam ni bu professionnel la koo xam ni nag askan wee ko tax a jug du nit yi Sidiki naan armée lañ am boo xam ne dafa dem ak cëggal gu yam am indépendance mësta bokk ci lenn loo xam ne niroo naa coup d'état kon nag buñ koy junj ci seen xel yi bëgg a jaxaseeg salfaañeeg rukk réewum Sénégal lañ ci jublu te loolee moom maître Sidiki Kaba naan deesu ko nangu ci réewum Sénégal Walf Quotidien naan waaye ñi ngi nangu ci réew mi ministre de la justice Ismaïla Madior Fall naan candidature bu président Macky Sall bi xel nangu na ko mën naa ne l'observateur naan déet moom Ismaïla Madior Fall kay dafa ni ci wàllu yoon buñ ko ca jaaralee dama ne moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé mën naa amaat beneenu candidature vox populi naan leen may leen ma ñëw rek ndax nag coowal Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang li jeexagul direct news ne xam nga ni l'armée baa ngay tontu Yewwi Askan Wi gannaaw ba nga xam ne nag Yewwi Askan Wi seenu manifester dañu koo dàq ba jëmmi jamono laaj nag daal dinay samp ndax Ousmane Sonko saa buñ ko woowee mu woo nit yi ci mbedd bi ndax nag mbedd moomee muy génnaloo nit ñi fayut prix ndax nag gis nañ ni nag atte bi ci faveur am la Walfadjri mel ni ku naan man dee ndax maître Juan Branco ci boppam nee na verdict bii nga xam ne jox nañ ko diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang loxol France génnu ci ndax nag am na délégation boo xam ni daal dinañ koy tëñee daal di ko yónni ci président Macky Sall daar lu mu doon waxtaanee ak Sall ngaari lam tooro Bourguédé lu dul nag wàññi loxo Dakar Times mel ni ku naan man dee diggante président Macky Sall ak Emmanuel Macron mbaa neex na ndax nag coow li la ko indi moom moo di Marine Le Pen mi nga xam ne daal dinañ koy dalal fii ci palais Ndakaaru bi moom Macron ci boppam daal dinay delloo président Macky Sall ku meram xam nga la xale ya naan ku ma wax lu ma teree añ ma def la teree reer ci loolee la président Macron nekk ak président Macky Sall gannaaw ba président Macky Sall dalalee Marine Le Pen moom président Macron ci boppam dafa yónni keneen koo xam ni ci jege ñaalem la ngir mu ñëw daal di waxtaan ak Ousmane Sonko doore fayu wala it kaata fayu en tout cas France moom fayu nan ba mu saf sàpp ci président Macky Sall 24 heures yéene kaay naan maan Élysée ci boppam saa si tembe mbiri Ousmane Sonko nag moo leen tàmbalee saf 24 heures yéene kaay naan maan en tout cas numéro 2 bu Élysée bi nga xam ne wàlluk Afrique moo ko ñor profitoo na ci nganam fii ci Sénégal ngir dem dajeek Ousmane Sonko Dakar Times naan intéressé la wala fayunte ndax nag dalal gi ñu dalal fii Marine Le Pen neexul Emmanuel Macron ki jege ñaaleem te loolee leen bëgg fayantoo fi mu nag président Macky Sall réew mi ko dijee naan maan en tout cas diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang deg jeexagul ndax nag Mame Mbaye Niang yéeneem nag daal di teg loxo ci kër Ousmane Sonko source su aane moom Mame Mbaye Niang kay la mu bëgg moom moo di jeexal tàkk Ousmane Sonko vox populi ne Mame Mbaye Niang nee na la ñu war a jeexal kay mooy Ousmane Sonko moo xam ne day jël ay wax yu dul dëgg di ko teg ci ñenn ñi xam nga dañ naan président Macky Sall day jël opposition di leen nal waaye moom Ousmane Sonko day jël ay gor di leen waxal wax yu ñaaw di leen sosal di leen diffamer te loolee nag loo ci manti déggit moo ko yéegal fi mu nekk tey l'info yéene kaay naan man Mame Mbaye du may dara Ousmane Sonko de ndax nee na nag daal dinay wax ab huissier mu daal di teg loxo ci kërub Ousmane Sonko waaye tam fas na yéene sàkku ci cour d'appel ñu laaj Ousmane Sonko $250 milliards Mame Mbaye naan ci sosal ay adversaire am la dëkk waaye loolee moo ko nar a rëppeel moom Ousmane Sonko coow li du jeex ndax Sonko tànk andiwul ay preuve ci lii mu ma sosal wax ji moom duma ko jeexal guerre rek tey jii ci li tribunal njëkk àttee xamle na ni Ousmane Sonko li mu wax ci man du dëgg ndax nag bu doon dëgg mu ànd ci preuve du dëgg moo tax Mame Mbaye naan tànk waxul li am maak moom coow li du jeex l'observateur naan
juge Keita mi nga xam ne moo joxe verdict bi ci àtte Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang day ña ngi koy jiiñ jege ak Ousmane Sonko laataa lii moom juge Keita procès ci boppam moo ko dindi ci imam ga nga xam ni doonoon na ko laas naan man en tout cas ci coow lii daal Mame Mbaye Niang daal dinay xam le ni saa bu jotee xaalis bi taalibe yi la koy séddale Le Quotidien ne réew mi day ngi mel ni naxee mbaay poisson d'avril Mame Mbaye Niang naan damay nangu këru Ousmane Sonko au grade yu l'armée bi di yeewi seen bopp ci yeewi askan wi ñen ñuy jiñi commando ñu leen di yóbbu kaso libération yéen kaay ne ma mandat de dépôt yi day ngi mel ni tulleeg màlle yarga si juge bu deuxième cabinet yóbbu na ko kaso doyen des juges jël Kaba Jakiteeg ñamu àndaloon yóbbu kaso docteur Seydou Diallo ak Aminata Alabi ñoom dong la ñu bàyyi ñu ñibbi te ñu ngi leen di topp lu toll ci ñaar fukk ñeneen ci militant Pastef ñi ngi am retour de parquet réew mi jaxasoo fi mu ne tribune yéen kaay naan man booba Idrissa Seck day ma ngay woo secrétariat national am ngir ñu daal di toog pencoo waxtaanee situation réew mi suur so naan déet xam nga Idrissa Seck nag daf ñuy jaay ñor waaye gannaaw ñeenti fan ci weeru avril xaar leen li ma leen di wax moom Seck sa ngirnaar tey fas na yéen a déclaré candidature am gannaaw ñeenti fan ci weeru avril Idrissa Seck dina toog ci kanamu askan wi xamal leen ni nag moom idi candidat la libération yéen kaay naan man kaay ma xibaar la ci lu yaatu nga tëj ak sullig néew yi nga xam ne ma nga amoon ci diwaanu Kolda waa ji nga xam ne jàpp nañ ko yéen kaay bi naan maan guddig àllarba jàpp alxamis boori 3h30 du matin la ñu ko jàpp mu doon wëndeelu nag ci sëg ya gannaaw ba ñu ko yóbboo garda wi dañu ko l'enquête daal di koy libéré ndekete takk der yaa ngi topp ca gannaawam ndànk-ndànk waa ji daal dafa jubali ci bâtiment boo xam ne fa la nëbboon ab saaku boo xam ne ba ñu ko ubbee maar day taali ay yax ay bopp lépp lu bàyyeekoo ci sëg ma nga ci biir saaku ba ñaar fukket ak ñaar la waa ji am ba ñu ko laajee mu ne dëgg la moo doon sulli néew yi ñu ne ko xanaa da nga xam ña nga doon sulli mu ne déedéet dama doon làmbaatu bu ma jot sulli yax yi nag su ma ko dajalee fii ba noppi dama koy yóbbu ci dëkkaan bu nekk Kolda jaay ko benn paa boo xam ni diggante juróom benn fukki junni ak téeméeri junni laa ko doon jaayee te nag laataa lii am na ñeneen ñoo xam ne jàppoon nañ leen ci mbir mi te takk der yi ba nu enquêté ba enquête xam na ni ñoom ñëpp ñoo bokk lien maanaam ab mafia buy sullib néew la ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm